maanaam da si gën a am fierté maanaam bu doon ko am fierté la ñu ne mu ne sama jàmm bi kat nangu na ni man kese maay maye kon dinaa ko wërsëgal dinaa ko ñu ne boo bëggee seen njàqare dañ da ngay taxoo di ñaan yàlla bu bëggee ne da nga bëgg sawalu shidda maanaam dañ ciy tartar nee na ñu lay dégg day wax laa hawla wala quwwata illa billah laa hawla wala quwwata illa billah dafa am doole ñu bari xamuñu ko rek dafa xaw a laq lam yomb na nii si wax yomb na tamit si biir l'islam foofu tourné dégg laa wala quwwata waaye doole jàkk kattan bi fokk tefee so ndax imam junne yi dafa amoon taalibe boo xamante ni da daan ñëw di jàng si ak di tërbiya bi set mu ñëw si darsi bi jàng di sàkku ngërëm di tërbiya wu mu xëy bis ñëwatul si xadara benn bis imam junne daa tase moom si jullit ajuma daan na ko yow dama laa gëj a gis mu ne ko man loolu lu tax nga may gisati ndax fan ma daan yóbbu fa ngay dem yow li fa dem maa ngi koy dem mu ne ko fooy dem mu ne ko maa ngi dem xaras maa ngi gis li yàlla bindi lépp maa ngi dem lawhul mahfuus imam junne yi digal ko mu àggal mu ne ko bu ëllëgee boo nekkatee foofa da ngay jékki-jékki nga wax laa hawla wala quwwata illa billah ndekk moom seytaane moo ko dab si yoon moom nekkoon di ko yóbbu si xarasam di ko yóbbu si kursi yom di ko yóbbu si lawham moom seytaane moom mu yaakaar ba ngay dem maanaam si xaras suñu borom ba ak lawhul mahfuus suñu borom bu mosaan dem foofu day rafet mu yaakaar nag fii nag mooy lawhul mahfuus moo tax mu ne ko yow maa ngi daan dem fi nga xam ne fexe daan dem ba nit ñi di la topp lépp loo amal am naa ko kon jotul ma ñëw si yow imam junne ne ko yow daal boo dematee foofu ba mbir yi tàmbali jékki-jékki rek nga wax laa hawla wala quwwata illa billah mu defee ko noonu kuréelu seetaanam jël si ko guddi mu ànd ak ñoom dem ba mu demee ba yegg ba toog ba yëfi tàmbali lamp yi tàkk lépp leer wala yu seetaan yi di ñëw ba demee benn ñu jékki-jékki daal ne laa hawla wala quwwata illa billah bi mu ko waxee rek foofu lamp yëpp daa defee bi mu ko waxee ba lamp yi fay seetaan yi jàpp ko di ko dóor yi métti ba nee na bi mu yeewoo sax si sën bi si ginnaaw këram lañ ko sànni waaw ba mu xëyee imam jóge di seet si ko ne ko naka mënoo gis mu ne ko moom kay ba ma waxee loolu daal foofu lamp yëpp daa fay si lañ ma dóoree ba bi ma yeewoo sën bi la fanaan mu ne ko yow seytaane moo la topp si yoon nga nekkoon nee nañ nag képp koo xam da ngay bàyyi seytaane dog la say tartar den da ngay taxaw laa hawla wala quwwata illa billah li am solo lépp solo nag si doomu aadama mu ne bu dee dangaa bëgg barke maa ngi lay dégg ngay julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax yonent bi nee na képp koo xamante ni julli nga ci man benn yàlla dana julli si yow fukk ku julli si woon fukk yàlla dana julli si yow téeméer ku julli si woon téeméer yàlla julli si yow junni moom yonent bi moo ko wax yàlla tamit moo digle ci alquran daan ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima fii lu amru julli leen si yonent bi sallu alayhi la wax nee na yonent bi yàlla moo njëkk a julli si moom ndax sallu alayhi la wax kon ba mu waxee sallu alayhi boobu da julli si moom am borom xam-xam yu wax loolu Sëñ Tuubaa daan ne amma salaatuna ala nabi muhammadul xayru bani lu ay fa huwa ajallu ma tamassaktu bihi ba'da adaa'il fardi faltantabi Sëñ Tuubaa nee na képp koo xamante ni lépp loo xamante lépp lu gën lu maanaam lépp lu loo gis si àdduna jóge ko di ko sikkar ak lu suur lu baax salaatu ala nabi moo si gën mu ne salaatu ala nabi nag mi ngi jëm ci yonent bi nga xamante ni mi ngi bokk ci bani lu ay bokk ci sëtu lu ay nee na si moom Sëñ Tuubaa nee na ba tey maanaam salaatu ala nabi moo gën ci li mbooleem nit ki di jàpp di fasandeeg moom moo la ak di ko jëmale di ko wamal nee na salaatu ala nabi moo si gën ginnaaw julli farata waaw ginnaaw julli farata nee na salaatu ala nabi moo si gën nee nañ salaatu ala nabi day waral nit ki am barke day waral nit ki gudd fan day waral nit ki am xam-xam day waral tamit mu ak topp yàlla yomb ko moom doomu aadama bi am na yu bari yuñ ci waajal ngir waxtaan ko si jàllale ko si biir waxtaan waaye du si xaj waaye yonent bi ak sellam bokk na ci suñu borom dafa sellal yoonam wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim sellal jikkoom wa innaka la ala xuluqin xasin daal di sellal làmmiñam wa maa yantiqu anil hawaa daal di sellal ab déggam wa yaqulu huwa usnun kun usnun xayrun lakum wa zaka basaruhu ba tey sellal na ab gisam maa saaxul basharu wa maa taqa wa zaka kitaabuhu wa inna haazal qur'aan yahdi lillatii hiya aqwam ba tey mu sellal aw xeetam nag muy kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas mboolem xeet yi yàlla mos a yónni xeet yonent bi alayhi salaatu wa salaam nañ tamit salaatu ala nabi day far ay bàkkaar day dindi ak mooy yàlla si jëmmi doomu aadama bi day dindi ay bànneex yu jëm si yàlla si jëmmam moom te day tax yomal xam kenn du ko gàccaal moom jàmm boobu salaatu ala nabi ba tey wax nañ ni bokk na si li nga xamante ni nii ku koy sikkar suñu borom dana wéral sam xel dana wéral sa jëmm koy sikkar suñu borom dana wéral sa xel dana wéral sa jëmm
yonent bi nag nee nañ muslix la waaye nekkul saalix muslix xam naa foofu la ñu daanalee ndax ñu tax ñu ne muslix la mu ne ñu ne muslix gi mu doon moo waral malaayika yi bëgg ko njëkk ñu koy gis ndax xam na ni suñu borom sàkk na koo xamante ni maanaam moo gën ci nit ñi waaye nee nañ bi nga xamante ni xëy na doon saalixan ñu xëy noonoo ko waaw ñu ne laqad ahaba ahlul makka muhammadan qabla ba'athihi li annahu saalih ñu ne waa Makka bi nga xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla yónneegu ko ñoom dañoo xëy bëgg ko ndax booba ab saalih la woon da daan yëwénal diggante yi ñu yàqu di denc alalu nit ñi waaye wala ma ba'athahu Allahu ta'ala wa saara muslihan haadar bi nga xamante ne suñu borom yónni na ko nga xam ne léegi muslihan la doon ndax saalihan mooy ki yëwénal waaye muslih mooy ku fekk ab digganteem mu yàqu mu taxaw ngir yëwénal fekk ku tegu ci yoon mu taxaw ngir xartaan tubee mu tegu ci yoon kooku mooy muslih saalihan mooy ki nga xamante ni mooy ki nga xamante ni day yëwénal nii yëwénal simple waaye muslih mooy koo xamante ni dafa généralisé moo tax ñu ne waa Màkka dañ ko bëggoon ba muy doon saalih waaye bi mu xëyee doon muslih ñu noonu ko bi mu xëyee doon muslih ñu noonoo ko ñu ne muslih képp moo gën junni saalihan ci yàlla ndax muslih day far aw xeet ñoom ñëpp mu far seeni bàkkaar far seeni kéefër jëmal leen ci yoonu yàlla waaye saalih kenn képp la mën yéwénal dégg nga moo tax alxuraan daal wa maa kaana rabbuka liyahlikal quraa bi zulmin wa ahluhaa muslihun waaw loolu benn la si nga xamante ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam jagoon na ko ñu ñëw nag si salaatu ala nabi nga xamante ni lu am solo la salaatu ala nabi gi may wax nañ ni képp koo xam ne yaa ngi koy sikar kenn du la mën a njabar sa yaram te seytaan du am accès sa ruu muy gën salaatu muy salaatu gii nga xamante ni maanaam wax nañ ni benn borom xam-xam bu mag moo ko def ñu ne ku koy def 11 fois si waxtu julli bu nekk seytaan du am accès sa ruu te kenn du la mën a njabar mais boobu mën nga def chaque waxtu nga nekk bis bu ne nga def ko 111 mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin salaatu quwwatin wa mala tahmi biha ruuha wal jasad wala yaqdur biha alayna ahad bi haqq qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad salaatu bu am doole la nee nañ képp koo xamante ne yaa ngi koy def maanaam seytaan du am ak sa ruu te doomu aadama du la mën a njabar kon loolu am solo la waaye salaatu ala nabi gi nga xamante ne moo gën ci salaatu yi te borom xam-xam yi wax ko mooy sallallahu ala muhammad ndax dañ ne yàlla bi ne sallallahu ala muhammad lay junj foofu ndax foofu sallallahu ala muhammad rek moo xëj si mboolem salaatu yi te moo gën a gàtt si mboolem salaatu ala nabi te sallallahu ala muhammad Sëñ Tuubaa ne képp koo xam nga wax na ko benn yoon sa yaram araamal na sawar nee nañ képp koo xamante ne saxaw nga di ko def bis bu set junni yoon yow suñu borom dajji na sa jëng si way ñàkk yi indi ko si way womal yi waaw te nee nañ képp koo xamante ne yaa ngi koy def junni bis bu set yow képp doo dugg àjjana faaw da nga am ñoo xam ne suñu borom na la boole ñoom nga rabu leen ndax salaatu ala nabi moo am importance boobu moo am doole jooju loolu bokk na salaatu ala nabi yi nga xamante ne dafa am doole nga xamante ne yàlla da ko doon la yónni bi muy salaatul faatih allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-faatih lima ughliqa wal xaatim lima sabaqa ba mu jeex yàlla ni nga ko njëkk ko jox ki ñuy wax Junayd bi mu fa jógee si dañ ko jox Cheikh Abdou Khadre Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ginnaaw bi Sëñ Tuubaa lañ ko doon salaatu ala nabi googu nag yàlla moo koy jox yonent bi mu jox ko jàmm ko soob fi mu toll nii tembe ba saari taxaw Sëñ Tuubaa moo koy woon képp ku si bëgg courant ci Sëñ Tuubaa rek nga ko mën a jaay wax nañ ni képp koo xamante ni mokkal nga ko moom salaatu faatiha sa yaram araamal na sawara kon salaatu ala nabi daal ñu ngi ciy soññi mbokk yi ñu gën koo fonk nga xam ni moom rek mooy li nga xamante ni moo mën a dimbali ak jàpp salaatu ala nabi wax nañ ni moo gën a foor mboolem lu nit di sukkar ci làmmiñam même tur yàlla yi ngay sikkar sax salaatu ala nabi moo gën si yow boo ko xamee ndax tur yàlla yi am na dansé mën nga ko sikkar fekk dara nekk na si yow si xeetoo lu yàlla gërëmul mu lor la bu dee salaatu ala nabi nag noo mel rek mën nga ko sikkar te yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax nañ ni dafa am malaayika moo xam suñu borom lu ko bind spécial ngir lan ngir mu taxaw ci barab yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo nee benn yoon sallallahu ala muhammad mën na ko diw doomi diw ak diw tudd na la yow yonent bi jug xool ba daf lay sant gërëm la moo xam dégg nga moo xam déggoo lépp loo xamante ne yonent bi day jug xool la yow jaam bi sant la gërëm la loolu kat ëpp na sàggane ëpp na négligé kon daal ñu ngi siy fàttali ñëpp di si soñ ñëpp moom salaatu ala nabi deen wax ñu daal
njariñ la loo xamante ne nii amul lool te njariñ la loo xam ne du jeex mooy gën ci lim maanaam moo gën ci loo xamante ne doomu aadama da koy jëfandikoo di seeg bànneex kon daal foofu la ñuy yemale waxtaan wi di sant bu baax site bii nga xamante ni mooy People TV di ñaan suñu borom yeggale ko fa mu bëgg a yegg si mboolem site yi mu tim mboolem site yi nga xamante ni mooy Sénégal yàlla na ko yàlla def yàlla mën na ko barke Seydina sallallahu alayhi wa sallam jismi wa shifaa qalbi Muhammadun sallallahu alayhi rabbi shifaa ma biya min al axyaari Muhammadun sallallahu alayhi شفاء قلبي وقلبي منك محمد صلى الله عليه وسلم xam ne nag People TV mooy enregistrement bu baax bi dee leen seetaan site boobu